salaamaaleykum sama gars yi kii mooy Serigne Matar Mbacke ne dafa am benn message bu muy jàllale ci président Ousmane Sonko ñaanal ko Serigne Matar Mbacke jinne ku ne xam na la. waaw nee ko maa ngi ñaan yor sama kurus Ousmane Sonko na sa xel dal danga am ndam assemblée kenn doon rax ndam rek. incha allah ñëpp du ñu am dara. incha allah. ñëpp du ñu am dara. incha allah dina am sax ñu faatu. incha ah. waaw. kan mooy faatu noonu foofu. Mbaye bu dindi. dindi moo ko de. jàmm ngay am danga am ndam soo tëddee na nga nelaw bu yàndoor. jàmm ngeen am di ngeen am ndam ci assemblée. kan mooy faatu foofu. ah ñi koy xeex. incha allah. dindi moo ko de ñu koy xeex ñu koy xeex. ku la xeex rek dana tuux. incha allah yàlla baax na jërëjëf yaa baax Mbacke balay sa jërëjëf.